ñu ngi leen di woowaat bu baax a baax ci liggéey bi ndax lii amul ñu ko féete kaw ñun ñi ci nekk di nab nabi day yàlla seydale bëgg ak yaakaar rek ñu si bàyyi waaye néew nañ ci doole lool bu ñu leen wax dëgg rek te yàlla tax te li ci gën a néew sax mooy jàngal bi ñu leen jàngal xam-xam moo ci gën a néew moo ci ëpp solo nag moo ci ëpp solo tax lislaam ku ci ëpp ne xam-xam nga war a jiital boo jiitale xam teg ci la googa continuer say jëf waaye daf ci am ay cas yoo nga xamante ne ay cas social la yoo nga xamante ne gor fu mu toog dara di ko fa tëyee rek mën na am koo wéttali ci wetam te loolu Sénégalais yépp ci war a jàpp ndax ki nekk ci lislaam am ay jafe-jafe te mu leer ko ne am na Sénégalais bu ko mën a dimbale bu xëyee yor otom tomb ko te oto bu yor war na 30 millions wala 40 millions wala 20 millions te kii tuur amul sax lu mu lekk wala amul lu mu naat kooku bu fekkee dañuy liggéey Sëñ Tuubaa te toog di leen seetaan am na loo nga xamante ne te nañoo xam liggéey bi dëgg kon ñu ngi leen di woowaat yéen bi nga xamante ne yaakaar naa ne am na daaw waxtaan wi fi ma am jom yéen du sore ñii dañoo néew doole seen njaboot néew doole waaye nag li ci gën a doy waar mooy Sénégal yi ki nekkoon ak ñoom dooni jullit dëddu àdduna bàyyi fi njaboot sëñ Talla yow balaa nga dëkk ci la waroon nga xam seen doom ci lañ nekk muy Mame Thierno muy Bamba muy sëñ Moustapha ñooñu ana Massar ah ana Alba ah ana ñeneen ak ñeneen ñoo nga xam ne ñoo fi nekkoon doon ay jàmbar dëgg nag ci bés bii nga xam ne mën nañuy taxawal suba fu ñu mos a woote dañuy ñëw waaye tey ana seen i njaboot ana Adama Ndiaye waaw Ama Dieye ana Adama Ndiaye ñooñu ana seen i njaboot mais kullëri googu ñun ñoo fa war a mottali te gisuñu ñu ci lañ la ñu nekk loolu sëñ Mamba mënu ko sëñ Moustapha mënu ko sëñ Khadim mënu ko sëñ Talla rek mënu ko sëñ Matar rek mënu ko ànd am benn idée bu concret boo nga xamante ne ñooñu donte gisatuñ seen bàyyi buñ ñu gisee seen xel mën a dal man am naa fi ñaar tuut tànk bu fekkee ne tey liñ dal ñooñu moo ma nar a dal ci sama njaboot li ma gën a dal mooy seen liggéey Sëñ Tuubaa yi ma teg ko fële jublu ci sama njaboot mais bu fekkee dañuy ànd dem ba kenn génn àdduna wala ñenn génn àdduna bàyyi fi njaboot te ñun xamatuñ ci luñ nekk toog tegale suñuy tànk suñu xel di dal yaakaar naa des nañoo xam suñu bopp kon nañu gën a xoolaat bu baax a baax liggéey bi ñu gën a bu mu yem ci lii rek buñ doon dajee kër Talla Sall wala ñu dal kër Jàmba wala ñu dal suñu Moustapha toog xoolaat li nga xamante ne moom la daayira bi war a uuf ci responsabilité ñu taxaw waxtaan ci jël ta problème teg ko ci kaw table partage boo ànd dox ci waaw mais liggéey bi yëmatul rek ci baam sëñ Bamba Jon yëmatul rek parce que dañ cee néew doole dafa bëri yaatu te mënuñ ci dara dañ ciy nam na li rek waaye dañ ci war a liggéey ak a bari kër Sëñ Tuubaa sax da cee gën a tos na ma yàlla jégal mel tuuti na ci ndax kër Sëñ Tuubaa boo koy wul te ña nga ko bëggal xamoo leen wala nemmeeku leen mais boo ko amee ñoo fay dugal nañu demaat ci njaboot yi xooli leen nemmeeku leen jéem a xool lan moom lañu mooy seen i njiit ñu dox jëm ci ñu jëmaat ci wàllu lii nga xamante ne mooy association bi di ko fi Moustapha waxee sànq am na solo lool am na jëmm yoo xam dama leen doon wax association bi lu mu baax Sénégal yi dimbali leen lu mu baax ku ci am sa seet la ne mu génn àdduna la preuve est que tey boo doon bu màggal gi suba boo ko xaajee li fi daan teew da nga koy xaaj ñett ñoo fi teew ñoo ñëpp dem nañu kon association yooyu nañu jublu ci problème bu doomu Sénégal yi nañu jublu ci ñi nga xamante ne ñooy soxna yii nekk fii ñu néew doon lañ ci seen bopp ñu néew doon lañ ci seen bopp te gën a li gën a néew ci lislaam mooy dugg ci lislaam ba pare cas social tax nga génnaat ci lislaam lu yéeme la te bu ñu seetaan rek mën nañoo dal ci ñoom waaw te am na ci waaw am fi ñoo nga xamante seen doom papa ay jullit nañu waaye ña ngay rànd du gàtt ci yeneen diine ndax lan mënatu seen bopp génn nañu dem nañ seen réew bàyyi fi njaboot gi ñu ngi duggaat ci leneen kon muy liggéey boo nga xamante ne amul beneen secret boo nga xamante ne amul beneen secret bi lenn rek la mooy fàtte sa bopp jublu ci ñooñu fekk boo ci degré boobu rek pour nga mën a nekk ci liggéey bi day xaw a jafe foog nga fàtte sa bopp sa njaboot sax boo leen bëggee yar teg leen ci diine foog nga fàtte sa bopp jublu ci njaboot bi waaye fii nii fekk yaa ngi koy jiital rek doo mën ci ñoom dara waaw kon daal ñu xam ne liggéey baa ngi noonu ñu ngi ci woowaat ñëpp
ñu gën cee jàpp nga xam ne du liggéeyu sëñ Bamba ndax sëñ Bamba lu mu fi yàgg yàlla na yeex day dem rek Moussa Diop suba mën naa génn àdduna bàyyi fi ñaar tuut ak keneen mais bu fekkee ne lii moo nar a continuer ñooñu bu ëllëgee ñoom fu ñu jëm li ñu xam ci alxuraan ak néew daayira sëñ Tuubaa bi dafa ko ci ñoom te am na fi ñoo xam ne seen bàyyi ñu sonn ci daara ji lay waaye nag seen doom tumuraañ nañ ci daayira ji te muy dëgg kon loolu ñu bàyyiwaat ci xel bu baax te boole ko ci suñu programme gën a góorgóorlu te gën a ufante bu gën a àndal nekk benn te bàyyi ko xel bu baax a baax waaw ñu ngi jégal ci loolu. incha allah incha allah incha allah bueno como el tiempo no queda mucho, primero me disculpo por la demora que tuve porque estaba ahí abajo operando cebollas. Así que bueno, son hermanas, nos conocemos todos, capaz, bueno, la mayoría me conocen, lo que pasa hace mucho que no estoy acá. Y bueno, el camino es eso, no hay secreto. El Islam es una religión de paz, de amor y de social. Entonces, yo no tengo mucho para decirles a ustedes porque sé que bien están en el camino. Hay una palabra que siempre que estamos diciendo que es difícil. No es difícil. Todo lo que se puede no es difícil. Es cuestión de voluntad de saber lo que vos quieres. Hay una pregunta que la hermana hizo recién al Jaurín, que es la daira que está preparado por ustedes. Es lo que tuve hablando recién con ellos. Es verdad, falta mucho lo que tiene que aportar la daira Sëriñ Tuubá a las mujeres conversas que están sobre el Islam, porque hay mucho trabajo que hacer. Hiciste muy bien la pregunta, y yo creo que ellos lo entendieron y después van a ponerse en camino a campaña para ver qué más podemos avanzar y que sea de a poco. Pero la verdad, estamos orgullosos de compartir ustedes con la mesa y sigan adelante. Cada uno de ustedes, su vida es distinta, somos todos distintos y cada uno de nosotros tiene que hacer, cuando llega el término del día, evaluar su fe, porque la fe crece. La fe crece. No es que un día me convierto en Islam, soy la mejor. No es que un día me convierto en Islam, tengo que ser la mejor, sino renuncio, no. Cada uno es día a día, que como la fe, como los niños crecen, ahí la fe va creciendo. Es un proceso que cada uno de nosotros tiene que pasar para llegar donde Allah quiere para nosotros. Assalamu alaikum wa rahmatullah.